asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ni ngi seen programme plante de la semaine ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam nag dañ koo soxla pour contacter ko pour bëgg koo dem seeti mën nañ koo contacter ci numéro bi ngeen gis si suufu écran bi professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey ci plante bi ñu bëggoon nga waxtaanoo ñu ay njariñam ci wàllum faj moom mooy garab gi nga xam ne moom la ñuy wax fuuf waaw garabu fuuf lañ bëggoon xam professeur lan nga ci ngeen ci mën a baaxee ci wàllum médecine. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum maa ngi salaam. lay nuyu di la ziara nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre. waaw fuuf moom garab la bu bëri njariñ ci wàllu médecine. maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee Pire amoon nañ benn tool bu amoon fuuf. ñu musaane yenn tool xaw ma nag dëgg la am de sax mais boobu temps xale la mais dañ naan wax ni boo fa tegee añ bi da fuuf gi da koy fuuf. waaw doo ko fekk. loolu xam naa ne waxe kii la woon rek. xëy na ay jinne fa dëkk. waaw kay fuuf bi da koy fuuf. waaw mais fuuf moom. garab la nga xam ne c'est un peu mystique aussi. parce que baax na ci lu bari surtout wàllu jaan ak yu demee noonu. parce que jaan serpent. daf ko xaw a ragal. garabu fuuf daf ko xaw a ragal. baax na aussi ci seytaane garabu seytaane la aussi. bañ seytaane jàpp daal. waaw ba ngay gis lu bëri sax tey dañ koy sëriñ su bëri moom la ñuy defal boo nit ki fàttee wala bu am wala ko jaan wala dara pour nga tisli moom boo ko laalee rek da ngay tisli fii boo ko yëngaloon poussière bi fii rek ñëppay tisli boo defee sa bakkan rek da ngay tisli waaw fuuf donc mu nekk garab bu bëri njariñ donc reen yi baax na ci ay douleur de kii bëñ yu metti baxal ko soo ko baxalee ba mbax di ko lok di ko galax di ko di yàbbi baax na ci bëñ yu metti les maladies de la peau muy maladie ci ay góom ay picc moom it baax na ci sunguf bi boo amee sungufu xas bi wala sungufu reen bi en général def ko sunguf baax na ci ay góom wala yu demee noonu waaw wala day cicatriser aussi bu dee les affections pulmonaires kii rhumatismales au moins wala rhumatisme mel ni ay arthrite polyarthrite ak yu demee noonu articulation yu métti ak yax yi yeeg sedd yeeg yooyu sedd bi di ñëw sax waaw kay mi ngi noonu muy arthrose ak lombalgie ginnaaw gi métti ak yooyu tamit boo amee reen bi di ko baxal di ko naan baax na ci aussi donc bu fekkee lu ñuy wax nerf sciatique aussi bu amee reen bi reenu fuuf moom it infusé ko wala nga baxal ko di ko naan def ko décoction di ko naan comme ni nga ko waxee woon anti venimeux la maanaam bu fekkee da nga am posen bu bari ko comme bu jaan maat ak yu demee noonu su koy naan aussi dangar yooyu mën nay wàcc donc des affections pulmonaires maanaam ci wàllu dënn ay sëqat ak yu demee noonu genre xeet yooyu nga xam ne ci dënn bi lay nekk daal moom it reenu fuuf baax na ci lool ki nga xamante ni tamit day am problème sommeil nelaw yi du normal amee reenu fuuf baxal ko di ko naan aussi dina ko jariñ lu bare bare bu fekkee nag nit ku am accouchement difficile koo xamante ni pour mu am doom day koy jafe maanaam ëmb na ba pare nag mais pour mu accoucher mooy jafe moom it bu koy naan yàlla dina ko yombal am doom boobu aussi donc waxuñu nag bokkut ak nag ki mënta ëmb nga xam ne amul doom waxuñu kooku mais ki nga xam ne kii accouchement lañ maanaam mu ko bëgg a définir jigéen nga xam ne mi ngi am doom daal mi ngi am doom mais buy am doom day am jafe-jafe muy naan fuuf pour buy wasin day yomb kay waaw foofu laa waxee mais bañ nit ki yaakaar ni ki taxaw te amul doom a tax may wax waaw kay léegi ak biir buy metti aussi biir buy metti amee reen fuuf di ko naan aussi baax na ci lii lépp loo xam tamit wàllu xeetu bronchite la kon nañ ko sànq tamit baax na ci léegi bu fekkente ni xob yi la aussi xam ne am nga xob yi soit nga def ko sunguf soit nga jël ko noonu bu fekkee ne koo xam ne tànk yi day néewi mooy genre œdème yooyu tànk kii yooyu néewi noonu su amee xob yi moom baxal ko di ko naan ba pare di ko ci diw di ko ci dàmp yàlla mën na ko saafara fuuf boobu su fekkee tamit ci wàllu góom la su fekkee amul kii bi tamit xob yi baax na mun na jël xob yi def ko sunguf di ko tay ci góom bi tamit yàlla dina ko saafara su fekkee tamit bopp buy metti la li ñuy wax céphalée boo amee xobu fuuf jël ko di ko naan moom it yàlla mën na ko saafara su fekkee tamit ci wàllu bronchite tamit bi ñu waxoon sànq même bu fekkee nit ki amul
reen bi bu amee xob yi tamit dina ko mën a contribuer dina ci mën a baax na ci léegi nag am na bu fekkee nag parfois doom bi am na yoo xam dina ci defaat ay huile boobu mën na baax na ci peau deret der baax na ci nu mu tuddati karaw waaw day maye karaw mooy huile bi ñu koy defaree à base ci doom bi quoi léegi doom boobu aussi moom tamit ñu ñu signalé ni dafa toxique aussi donc moom baaxul di jël koo xamante da koy jël aussi day moytu doom bi dafa toxique donc lu ñuy utiliser daal mooy reen bi wala xas bi wala xob yi en général yooyu daal moom foofu da koy saafara moom d'accord reen yi ak xas bi xob yi comme ni nga doon wax rek toujours waaw bu dee reen bi nga baxal ko wala xas yi bu dee xob yi nga infusé nga baxal ndox def léegi nag dose yi ko nit ki mën di jëlee waaw en général moom kiiwul noonu mën na am kaasu wexul noonu mën na jël kaasu ndékki soit ba mu digg suba midi ngoon ñetti yoon par bis waaw wala mu jël kaas bi ba mu fees di ko def 2 fois par jour matin soir noonu lay matin midi soir matin soir ak ñaar bu dee kaas ba mu fees waaw ñaari yoon ci bis bi suba gi ak ngoon gi waaw su dee digg kaas mën na ko jël ñetti yoon matin midi soir waaw d'accord alors loolu compliqué wu waaw kon professeur xam naa ñu bàyyi nga tàggatoo ko vidéo bi di ñëw di nuyu rek comme vidéo yaa ngi ko di leen jox dig daje beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh